94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal sénégalais yi jeunesse bi xale yi mag ñi ndaw ñi maanaam ñëpp rek Ousmane Sonko rek la ñu wax Ousmane Sonko la ñuy déglu Ousmane Sonko la ñu gëm voilà kenn ku ci nekk nag la nga am si sa xam-xam dañ la koy nungul waaye daanaka mën naa ne ñun fi mu toll nii focus Ousmane Sonko focus le 17 focus 2050 procès la ñu wax ku am indil voilà jeex na mbir mi jeex na par parloo day jeex fii voilà liggéey bëggante bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo voilà yeneen yi ci des yëpp jëru ko ndax ñun dofunu yeewu nañ léegi waaw sones bi ngeen daan nax yeewu nañ xam nañ bu baax a baax a baax voilà kon nit la koo xam ne nii ñëw na daal ci penc mi ma ngi indi ay leeral yoo xam ne nii dafa mel ni midi voilà ñenn ñi nag loolu moom dafa mel ni nungu woon ko te nag da ngay gis ni daanaka ñi koy contre ci ñooñu chaque jour dañ leen di joxañ ne ñoom ay borom xam-xam lañ voilà ba dañuy xaar wala ñu yàkkamti rek moom mu génn wax rek ñu daal di commencé voilà di ko attaqué wala di wax voilà ba tar bu fekkoon sax dañuy natt voilà xool li nga xam dafa am voilà ñu xam ni ñee néew nañ doole lool boo nattee foofu noonu rek bala ngay attaqué ci ay wax yoo xam ne nii Ousmane Sonko wax na ko voilà da ngay natt lale ba pare say doom say rak nga xam ne bu sa doom bokk wala sa rak dafay metti goo xam ne nii voilà kon bu ñuy yëkkate ay kàddu rek bokk koo teg toor bi moom Ousmane Sonko loolu la ndaw ñi bañ a dégg moo tax chaque jour saa su nekk su ngeen waxee ba xottee ko ndaw ñi duñ leen déglu waaye Ousmane Sonko su waxee ndaw ñi dégg ko voilà gis nga ko kon dafa am luy leer voilà liñ naan mu jaddit la ci lan ci politiciens yi voilà loolu dafay am ndax ku nekk xam ne Sénégal moom politique bi daa paccoxoo woon doo xam ki man voilà doo xam ki nga xam ne ni moo bëgg Sénégal voilà kenn ku ci nekk daal yaa ngi ci politique ba di xool na nga mën a amee ni nga mën a toje sa bopp ji ndax voilà affaire bi paccoxoo na nag suñ borom daate indi voilà mu jaddit mooy Ousmane Sonko mu ñëw di leeral li muy wax leer ci bopp nit ñi xale bi ndaw bi mu jëg juddu sax xam na li muy wax moo tax yéen ñi nga xam ne nag ay borom xam-xam ngeen dëgg la dañ leen koy nungul waaye nag ndaw ñi dañuy dem ba toll foo xam ne ni bu ngeen waxee jéng wala ngeen wax di jëmale ci Ousmane Sonko duñ leen déglu te seen xam-xam du feeñ ndax mooy xam àdduna moom noonu la chaque génération bu ñëw bu nekk même bu fekkee da ngaa jàngoon ba yey kër yi ci àdduna bi yëpp voilà nga gis ni maanaam lii voilà da ngay wax pour jéng dootuñu gis sa xam-xam boo jéngee jëm ci nit rek ci diw kooku di dóor ci kooku rek bu fekkee da ngaa jàng téere yi ci àdduna bi yëpp dootuñu gis sa xam-xam voilà parce que day fekk ne jeunesse bi ñoo toll foo xam ne nii voilà dañoo génération dool koo xam ne dañ koo bëgg